man maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Youm bokk ci directoire au parti de l'unité du rassemblement en même temps man maay représenté Serigne Moustapha ci conférence des leaders foofu ci coalition Yewwi Askan Wi depuis lu mat ñaari semaine ñu ngi nekk di def benn tournée ci territoire national bi yëpp tournée boobu nag li ko waral mooy dañuy saafonte ak suñu militants yi remercier leen encourager leen attirer seen attention aussi ci importance yi nga xamante ne ni élection yi di ñëw am na ko parce que militants yi dañ leen a war a remercier parce que am na taxawaay bu am solo bu ñu am ci élection yi ñu génn gis nañu bu baax résultat yi nga xam ne nii coalition Yewwi Askan Wi am na ko coalition bi nga xam ne nii parti PUR dafa nekk ci ñetti parti yi ko sanc mën nañ ko fàttali donc Pastef la PUR Taxawu te ci coalition boobu PUR daf ci am rôle bu am solo bu muy joué d'ailleurs fi ñu jaar yëpp ci tournée bi dañuy wax ne ñu parti PUR lii nga xam ne nii moo fi am ci résultat dañu cee jàpp ba mu dëgër suñ ci jàppul woon xëy na résultat yi du demee noonu donc rien que pour ça jar na ñu wër Sénégal yëpp féliciter suñu militants yi remercier leen encourager leen di leen wax ne leen élection yi di ñëw muy élection législative élection la yoo xam ne nii enjeu yi dafa am solo parce que suñu président parti waxoon nañu ne ñu bi nga xam ne ni ñu ngi nekk di coowul troisième mandat mu wax ñu ne ñu moo Macky Sall balaa muy wax troisième mandat na ko leer ni ndax dina yeggali deuxième mandat bi mu nekk te loolu li ñu koy firndeel moo di élection yi nga xam ne nii ci la ñu jëm muy élection législative yi au 31 juillet 2022 su fekkee ne Yewwi Askan Wi mooy coalition bi ñu bokk gagné na ko am na majorité au sein de l'Assemblée nationale ñun ci suñu bopp premier ministre boobu nga xam ne nii moo war a diriger Sénégal Macky Sall ci ñun la koy jëlee bu ko jëlee ci ñun loolu lu muy firndeel moo di it Yewwi Askan Wi moom mooy mettre en place un gouvernement li ñuy tuddee cohabitation te loolu bu amee Macky Sall premier ministre bi jógewul ci moom gouvernement bi jógewul ci moom donc lan lay defati palais donc pour firndeel rek li Serigne Moustapha waxoon ni moom wóorul sax mu yeggali deuxième mandat bi donc loolu nag pour mu mën a am il faut ñu am taxawaay il faut ñu yokk effort yi ñu doon def ñu yokk ko résultat yi ñu am ci élection locale yi am na solo waaye il faut ñu yokk suñu taxawaay pour mën a résultat yi ñu war bëgg a am yi ñu escompté am ci élection législative yi gën ko ëpp doole donc loolu moo waral suñu tournée comme ni mu ko waxee aussi saafunte ak base bi remercier leen wax leen ne leen direction parti bi mi ngi nekk à leur disposition dalal seen xel wan leen nit dinañ leen accompagner ci lépp loo xamante ne nii parti bi war na ko def ci à leur égard ñu ngi leen di remercier ci seen attention